moom mi ngi tudd soxna Maymunatu Mbàkke bintu xaadim rasul ak soxna xari silla ñu di ko wax soxna xari daaru mi ngi feeñ jamono 1925 fee ca Jurbel kenn ci soxnay yonent bi la ko sëriñ bi tuddee kii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko taxawu bam jàng bi mu demee ba mata dem kër la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha yóbbu fee ca Daarul Muxti ci rakkam ju tedd ji Cheikh Awa Balla ci atum 1943 ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom la am ak Cheikh Awa Balla Mbàkke soxna Bali Mbàkke ak soxna maam Khady Mbàkke ak sëriñ Modou Mahfouz Mbàkke kii di Cheikh Mouhamadou Fadel Mbàkke neewoon na ko nekk gi nga nekk Daarul Muxti mbooleem jabatu sëriñ bi bëgg nañ ci waaye sëriñ bi yët bëgg na ci en 1950 si ndigalu ay kilifaam la soxna Maymunatu Mbàkke njëkk a togg ñaari ginaar yóbbu ko fee ci Touba ci Cheikh Mouhamadou Fadel ngir laaj ko digal ngir mën a màggal guddik laylatul xadr moom mi ngi wuy ji boroomam jeudi le 4 février 1999 kii di Serigne Saliou joxe ndigal rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Mourtada mu taxawu ko moom nag ñi ngi ko denc fii ci armeel yi Touba yi ci bunt bi booy dugg rek kon lii la leen indiloon tey ji ci seen portrait du jour jaa ngeen jëf